il est en train de torturer les gens da ngay wàcc liggéey mënoo sax ñibbi sa kër il ne te donne pas à manger et puis il te torture. C'est un régime de monarchiste, de fasciste et d'égoïste. Il n'a qu'à quitter le pays, laisser le régime aux militaires. Il ne va pas terminer ce deuxième mandat. Waaw parce que bëgg pouvoir taxul yow ngay xëcc loo xam ne xamoo ndax ëllëg dina la fi fekk. Tu vas mourir ou pas nga bëgg torturer le peuple pour un rien. Il est ce décalage là. waaw xam nga waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw bu ñu sant yàlla julli cënt ma la dafi Baay Ñas maa ngi nuyuwaat ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp li ñuy tax a wax du loo xam ne luy taar réew la wala leneen la dafa am loo xam ne dafa rafetul moo tax nit ñi dañ cee wax dafa loo xam ne rafetul doomi aadama yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réewum Sénégal ñuy taal fii di taal fii di taal fee lantan lu tax muy ñaar doomi aadama muy ñett dama am ne doomi aadama Adji Sarr Sonko Macky Sall police Sénégal national bi yëpp tey mënuñ ci dara mënuñ ci tus dara lañ ci mënut taal nañ fépp jàpp nañ lépp ñun insi nañ dañoo pare pour ñu jàpp ñëpp loolu ragaluñ ci dara dañoo pare pour ñu jàpp ñëpp mais dafa am loo xam ne dafa war a rafet lii ndaay sul réew mi nekk fii lii taal wala policier ñee ngi daw lii lan lañ ci mun ñu ne bu kenn wax boo saagawee ñu wax boo waxee ñu jàpp la loo wax ñu jàpp la xam nga lu ñu yóbbee lii xam nga la moo ñu yóbbee lii moom bàyyi loolu lañ ci xel man dafa bàyyi ñes bi ñàkk respecté kilifa diine yi rek la ñàkk respecté kilifa diine yi moo yóbbee réew mi lii ndax bu ñu respecté kilifa diine lépp du am kilifa diine ñu ngi wax ñu ngi ñaan def na ñu ne faalewuñu leen sax ñu ne kenn du wax kilifa diine ñu ngi wax sonn nañ ñu ne kenn du wax ci lan problème ay affaire politique nangam ku wax ñu jàpp la jàpp leen ñëpp pare nañ ci. waaw lu doy waar loo xamante ne si wax dëgg yàlla lu metti la ci ñëpp ci sénégalais yëpp di ko naqarlu trop di ko naqarlu lool sax di wax ni nag wax dëgg yàlla lii nii moom doy na waar ndax soo xoolee tey partout partout au Sénégal fépp ma ngi tàkk jeunesse baa ngi réagir kon yaakaar naa ni lii njiitu réew mi ak ñi topp ci ginnaaw war nañu xoolaat seen doxalin ak seen taxawaay. ndax njiiti réew dafa am responsabilité boo xam ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun ndax li dafa métti ci ñëpp ndax lii fitna ji ñu teg doomu aadama yi attan nañu ko kon ñoom war nañoo deltu ginnaaw xoolaat bu baax li ñuy def ndax lii nit ñi attan nañu ko métti na wu feet mu métti yam ndax situation bu ne nit mën koy dund pour l'instant am na ñoo xam ne gëlëm nañu mënuñoo ñibbi seen kër ndax ñu ngi dugg ci mbedd yi réer nañu ndax foo dem ñu ngi ko taal xam nga lii tamit dafa métti ñoom ki njiitu réew mi war na xool bu baax a baax doxalinam ak réew mi ak yelleef doomu aadama yi ndaxte nit ki soo jëlee li nga moom lépp jëlaat la nga fi jaamur njiitu réew mi bu mu jël lim moom la am na loo xam ne nit ñi ñoo ko moom te nag kuy bëgg a dee da ngay wéqu vraiment kuy bëgg a dee wéqu li métti na trop franchement parler nañu xoolaat seen doxalin. léegi yow lan nga wax jeunesse bi lan nga leen di ñaax. waa jeunesse bi nag pour l'instant maa ngi dégg léegi am ko ni neexuñoo téye pour l'instant neexuñoo téye ndax dañu ànd ak xadar ndaxte mooy li ma la wax léegi rek sama wax mooy kuy bëgg a dee wéqu dañ leen teg loo xamante ne si dañoo dem jusqu'au bout mënuñoo reculer léegi daal na ci ñi kilifa yi wax pour l'instant jeunesse bi leen rek moo leen mën a téye mooy njiitu réew mi woote jàmm kilifa diine yi tamit wax ci ndax ku ci nekk am na kilifa mais lii càkkutéefu ñëpp di bëgg-bëggu Sénégal yi Ousmane Sonko du waa Pastef ñoo taxaw pour xeex instant Sénégal la concerné peuple bi ñoo taxaw pour ñu bàyyi ko te bañ a salfaañe suñu démocratie ndax lii kenn mënu ko tudd démocratie ñu ngi salfaañe suñu démocratie kon waa pour l'instant nii nag maanaam xam nga am na ci loo xam ne loo ci gis dafa am lu ko war a jiite responsabilité bi état bi la war a jëkk doon ndax Ousmane Sonko instant yi ni jusqu'au bout fa mu commencé ba fi ñu toll nii xam nañu lii muy réagir ndax ma ngi wax ak askan wi mais kii def ta waxut ak kenn nag kooku lañ war a waxal mooy gouvernement bi mooy def ta waxut ak kenn kon nag am na ci loo xamante ni si ñoom war nañu xoolaat seen doxalin bu baax a baax waaw loolu moo ci sama xalaat ndax instant yi nii li nit ñi bëgg nañ ko def li nit ñi bëgg nañ ko def ndax li ñu bëgg mooy ndax tey li population bi di xeex tey jii nii ëllëg la ñuy xeex ñu ngi door xeex bi tey mais pour ëllëg la ndax suñu bàyyee lii jàll démocratie dina salfaañoo te suñu démocratie nag mooy suñu valeur mooy valeur Sénégal. Misaal daal dañ koy ñaan rek ngir yàlla ak jërëjëf moom ci jëm boppam moom moo yor réew mi dañ koy ñaan te yàlla rek tax moom li mu jàpp mu ba ko ndax nit ñi mën a am jàmm même bu dul Sonko moom nañu dimbali ngir yàlla quoi parce que ñun tamit ay xale lañ te ñoo bëgg liggéey te dañ koo yaakaar moo tax ñu fal ko nañu dimbali te yàlla tax quoi mu bàyyi doomu jàmm bi ñun ñu mën a liggéey quoi parce que booy toll nañ ci état boo xamante ne nii pour nga leen da nga leen di téye wala ngay wax amul sax sens fi ni Sonko moom boo waxoon na dalal xale yi amul sens parce que booy yi départ nañu pare te li ñuy gis mooy ñu bàyyi booy bi
comme loolu lañ gis nag pour ñu bàyyi booy bi moom na nekk responsable xam ne moo jiite Sénégal gi yëpp commencement ba fin kon na jéem a joxe njéggal rek te yàlla tax mu bàyyi xale bi ndax nit ñi mën a calmer wu parce que nit ñi sonn nañ te ay borom kër lañ ñun ñëpp dañuy dox pour tànki jàmm kon na ko bàyyi na ko libéré te yàlla rek a tax xale yi mën a liggéey quoi jërë ngeen jëf quoi. merci beaucoup maa ngi leen di nuyu presse bi avant tout d'abord ci liggéey bu ngeen di def rafet na trop ndax lii nice na ci Sénégal bu dara amee ñëpp génn ñaxtu ko ndax ñaxtu bi moom du pour Sonko kese pour nit ñi la pour askanu Sénégal ndax Sénégal dafa toll ci loxo yoo xamante ni tey weesu na lii quoi weesu na lii j'espère bien président Macky Sall dafa war a seetaat leneen loo xamante beneen doxalin boo xamante ne du doxalin bii. parce que c'est anniversaire politique boo leen jëlee ngeen éliminé parce que loolu aussi rafetul même ci kuréel làmb moom da ngeen nangu jàkkaarloo ak koo xamante ne war nga bëreeg moom waru na nangu tey am na ay jeunes yoo xamante ne bëgg nañu politique am nañu ambition politique mais bu dee lii la parce que Sénégal dina dem ci loxo yoo xamante ni parce que mujj bi du rafet nañu rafetal rek Macky Sall dafa war a rafetal na rafetal parce que président la ñu ngi koy ñaan. Sonko na ko bàyyi jeune la boo xamante ne bëgg na jàppale askanu Sénégal bëgg na jàppale aussi jeunesse bi loolu waxut nañ ko wax ba dee gis nga jeunes yi tey dañoo génn boo demee université c'est la même chose parce que lii Sénégal moom lii duñ ko rafetlu dafa ñaaw boo demee ci yeneen dëkk yi Europe aussi ñu ngi ñaawlu lii parce que aussi Macky vraiment ñu ngi koy ñaan na libérer Sonko ci ay tuuma yoo xamante ne jaarul ci yoon tey jaarul ci yoon ëllëg ñëpp xam nañu tuuma yi moom. Franchement parler politique moo ci lal fu politique bon sama morom yi moom jeunesse bi lu ma leen di ñaan mooy nañu dal lépp loo gis dal la rafetal bu ñuy def manifestation nañu jël banderole rouge ñu def suñuy manifestation ñaxtu pour mu libérer Sonko mais tey bu ñu jëlee yeneen gox yi di ko yàq parce que loolu suñu intérêt la tey boo demee mairie nga yàq mairie bi parce que aussi suñuy dossier moo fa nekk Macky Sall tey ay doomam nekkuñu fii moom ci boppam kenn xamul fan la jëm ndax mi ngi ci dëkk bi wala nekku fii ñun aussi ku fi gaañ boppam tey Macky du la faj wala jabaram du la faj c'est waa jur rek ñoo lay faj nañu dal jeunesse bi ñu doxal ko ci dal ba loolu laa ñaan jeunesse bi en tant que jeune loolu laay ñaan. mais Macky lu muy def ni man ànduma ci tey ànduma ci suba. léegi xale yi li ñuy yàq xale yi li ñuy yàq. foofu laa bëgg nga wax xale yi ndax li ñuy yàq insister foofu laa insister pour. waaw mais lu ñuy maanaam ñu bàyyi yàq yenn waaw lu ñuy yàq moom. waaw lu ñuy yàq moom Auchan ñu ngi koy yàq bien vrai Auchan français ñoo ko moom. Macky Sall français ñoo ko yilif boo gisee tey ñu dugg ci Auchan wala station Total. Entreprise français yi la entreprise français la mais lu ma leen di ñaan mooy parce que dafa bëri ñoo xamante ni tey bu Macky Sall bàyyi lu muy def nii jeunes yi duñ ko bàyyi parce que Macky Sall na bàyyi lu muy def nii parce que lu muy def nii c'est trop jël na fi Karim Wade tëj na ko jël na fi Khalifa Sall tëj na ko jël na Sonko aussi mu ngi koy bëgg a tëj loolu ci lan c'est pas ça la vie. ay moromam jaar nañu fi wàcc na ci nguur gi lu tax moom ci boppam du nangu jàkkaarloo ak moromam bër man loolu moo ma métti c'est impossible na xoolaat boppam quoi franchement merci beaucoup. bon pour vous dire moom combat bi du question combat Ousmane Sonko sax mais nu mu nootee dëkk bi moo tax gars yi ñëw wàcc ñëpp ci terrain bi di xeex yaa ngi comprendre du question Ousmane Sonko fii boo gisee am na partisans yoo xamante ne ñu bëri sax ànd ñëw Ousmane Sonko sax mais nu mu def ci dëkk bi loolu lañ bëgg démocratie bi mu bëgg a piétiner moom la nit ñi bañ bëgguñu ko waaw na libéré Ousmane Sonko waaw bu dee góor la mu jaamarloo mu ci élection yi mu daan ko mu dem toogi fële moo gën lu muy def nii waaw gëmu boppam waaw. Voilà donc je pense que li fi jot a xew ñun ñëpp gis nañ ko. Si on fait le constat général je pense qu'on dirait que c'est tout le Sénégal et même au niveau de la diaspora ñëpp fépp a ngi yëngu donc situation boo xam ni la mettre na pays bi également dans le chaos. Et que du li nga xam ni moom la population bi bëgg mais dañu yegg fi nga xam ni je pense que bu population bi demee ba jóg dañoo war a poser la question qu'est-ce qui se passe je pense qu'on a confié ce pays-là à des autorités pour que ñu mun a mettre de l'ordre pour que ñu mun a respecter justice. moo yor gendarmerie moo yor force de l'ordre yi mais il faut comprendre une chose la justice populaire moo ëpp fuuf
état moo ko ëpp fuuf doole. Donc nous demandons et nous faisons un appel solennel à monsieur le président de revenir à la raison et de savoir que le peuple n'est pas du tout d'accord sur ce qu'il est en train de faire. Les marabouts, en tout cas tous les groupes, ne sont pas d'accord également sur ce qu'il est en train de faire. Donc il vaut mieux de revenir en arrière, de voir ce peuple ne mérite pas cela. Nous nous sommes battus pour Macky Sall. Nous avons dit. Et je pense qu'en ce moment, la jeunesse est levée. Et la jeunesse est prête pour verser également du sang pour également ce pays-là. Nous sommes prêts à tout faire également pour respecter la justice au niveau de notre pays. Aujourd'hui, nous regrettons ce qui se passe. Ce n'est pas de notre souhait ni de notre volonté d'utiliser la violence pour réclamer notre droit. Mais il arrive à un moment donné, il faudra faire face également à cette situation pour mettre fin. Nous nous battons, pas pour nous, mais nous nous battons pour les générations à venir. Nous nous battons, pas pour nous, mais nous nous battons également pour mettre fin à cette injustice. Alors, debout ce peuple du Sénégal. Merci, je vous remercie. Oui. C'est vrai qu'on a appelé à la résistance, c'est vrai. Nous avons appelé également à mettre fin à cette injustice. Mais ce que je dis à la jeunesse sénégalaise, c'est que nous ne sommes pas obligés de cacher également les biens publics. Nous avons le droit de manifester. Nous avons le droit de résister devant l'injustice. Nous avons le droit également de dire non à certains également actes de l'État. Mais faisons-le également dans la sérénité, parce que ce pays nous appartient tous. Nous pouvons manifester sans autant saccager les biens publics. Kon tay li ma leen di wax mooy ñun am nañ naqar am nañ li nga xam ne métti nañ mais lenn lañ ko mën a fajee ndax négocier nañ kilifa diine yi wax nañ ñëpp wax nañ waaye président fi mu téye la téye. On comprend également que ce n'est pas le président Macky Sall que nous avons élu en 2012. C'est un Macron qui est derrière ce président-là. Et nous n'allons pas accepter que la France vienne ici du bëgg a dicter suñu dëkk. Duñ ko accepter. Le message que je lance, ndaw yi dëgg la am nañu suñu droit ñu revendiquer waaye nañu bañ a yàq. Mais bu ñu taal oto bu ñu taal kër bu ñu taal dara li ñu mën a def mooy ñu revendiquer loo xam ne mooy suñu droit. Alors c'est un appel que je lance à toute la jeunesse sénégalaise et le diaspora y compris. Dara du yomb ñi ci biir dëkk bi buñ ko mënul ñu def face ak ñoom